mbokk yi asalaamaaleykum amati mbégte dajewaat ak yéen fii ci ANACIM dégtal leen seen xibaar météo xibaar yi nag mbokk yi li ci gën a fës mooy guddi gi nga xam ñoo ngi ci jëm ak subateel bi température dina xaw a yeme may loolu ba dina am ay dëkk yoo xam ni sax daa ngi dem ba fukki degré ak juróom-benn ci wàllum seddaay waaye nag suba incha allah buñ ci yegsee température yi itam dina wàññeekuwaat buñ koy méngale ak fan yi nga xam ne weesu woon nañ ko nga xam ne amoon na tuuti tàngoor. waaye suba moom incha allah température dina xaw wàcc tuuti dañu ko gis léegi mbokk yi ñu xool suñu natal image satellitale ak asamaan soo xam ne dina xaw am ay niir yoo xam ne daañu doxantu bu baax daanaka ci gox yi nga xam ne ñoo fasantikoo ci réew mi yëpp mbokk yi alizé yi mi ngi wéy di ëpp dëkk yi nga xam ñoo fare ci peegu géej bi ak ngelaw li nga xam mooy jóge ci bët Saloum Mauritanie di dugg itam ci côté Mali daal di dugg àndal tuuti tàngoor. li wàllum température ko dale guddi gi jàpp suba incha allah mbokk yi ci Thiès la ñu nar a amee température bi gën a néew ndax dina doon fukki degré ak juróom-benn waaye fukki degré ak juróom-ñaar yu nar ko nemmeeku si dëkk yi nga xam ñoo day Louga naka noonu jàpp Ndar Géej fukki degré ak juróom-ñett température yoo xam ne dina fi fës loolu naanaka ci Ndakaaru Mbuur Fatick naka noonu Diourbel dem ba ca Podor. fukki degré jàpp ñaar fukki degré ak benn diggante Kaolack naka noonu ba ci Ziguinchor waaye ñaar fukki degré ak ñett température bi xam ni moom tamit dina fi xaw a fës ndax dañu ko nemmeeku ci Sédhiou Kolda ci digg réew mi diggante Kaffrine jàpp Tambacounda waaye dem ba ci penku ci Matam waaye fu mu nar a gën a kawe loolu ci guddi gi ci Kédougou la ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent. mbokk yi ëllëg incha allah buñ ci yegsee daañu nemmeeku température yi nga xam dina xaw wàcc ndax buñ koy méngale ak fan yi nga xam ne weesu woon nañ ko ndax fi mu nar a gën a tàng ci Kaffrine la naka noonu itam ci Kédougou ndax daañu am fanweeri degré ak juróom-benn waaye nag fanweeri degré ak juróom mooy température yi nga xam ne daañu ko nemmeeku incha allah ci Mbuur naka noonu ci Diourbel digg réew mi waaye nag ci bët Saalum réew mi yëpp diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda. naka noonu ci penku foofu ca Bakel fanweeri degré ak ñett mooy température yi nga xam ne dañ ko nemmeeku ci bët gànnaar réew mi diggante Ndar Géej Podor naka noonu dem ba Matam Linguère daañu am fanweeri degré ak ñeent fanweeri degré jàpp fanweeri degré ak ñaar ci dëkk yi nga xam ñoo di Thiès Louga naka noonu dem ba ca Fatick mbokk yi lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ni amoon nañu mbégte dégte leen ko. waaye xibaar yi nag mi ngi wéy di amandi ci li nga xam moo di suñu ay xarala yu yees ñu leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf ba suba.